di sellal. aousubillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah salatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaani wal jah wa ala xayri xadimihi xaadimu rasulillah. mbokk yi nga xam ne yéenay topp Koki TV ak Khelcom Production ñu ngi leen di nuyu fas yéene dikkaat yow ak yéen tey ci bind boo xam ne bind bu am solo la ñu war cee ànd ak suñu invité Seydina Nohine Kane ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëriñ Mamadou Fadel ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar yow tamit di la baalu àq di la jégalu ci coono yi bismillah. jërëjëf Seydina Nohine ci nuyoo yu am solo yooyu bu ko defee kon tey suñu tomb waxtaan rek dafa jëm ci wàllu cangaay sangu farata mooy lan moo ko wutaleeg sangaayal aada ak lan mooy tax mu war nit ki nga xam ne boobaa farata lay doon ci moom mu def ko. alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimu salihatu wa bi fadlihi tatanazzalu alxayratu walbarakatu wa afdalu salati wa atamu taslimi ala afdali xalqihi sayidina muhammadin salawatullahi alayhi wa salaamuhu wa ala alihi wa ashaabihi wa zurriyatihi wa ali baytihi ajmain. sëñ Fall laaj nga laaj bu laajaat nga laaj bu am solo sax laay wax ndax yow looy laaj lu ne day am solo toujours ñu dellu ci fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun nañuy waxtaane suñu diine. sëñ Fallu sangu farata buñ tax lu tax ñu tudd sangu ba noppi tekke farata kon daa mel ne am na sangu boo xam ne sangu sunna la kon sangu farata buñ ko waxee mooy lu nit ki di def la ngir tàggalikook sobe ba mën a continuer ay jaamu yàllaam dégg nga ba léegi nag nan lañ koy defee ak naka lees koy defee tey lu mat a laaj la. sangu farata ndox lañ koy defee ndox moo xam ne ndox mu xam ne xet ga changé wut cafka ga changé wut maanaam la muy xeeñ ak la muy saf yëpp dara soppi ko ci ndox mu naturel la mu ñu xam la dégg nga ba kon noonu ndox moom lañ koy defee léegi nag lan moo waral nit ki war koo def li tax nit ki di ko def mooy bu dee ku sëy nag buñ ko waxee mën naa nekk ci nelaw mën naa nekk ci ak yeewu bu dee soxna su joteeg borom këram sàkkaras góor bu duggee ci sàkkaras jigéen rek sangu daf koo war moo xam àgg na wala ëggut daf koo war dégg nga baax kon jotee ci wàllu sëy daf koy waral beneen bi des mooy jigéen bu gisee règle ba set daa war a sangu farata jigéen bu amee doom ba set ci dereeti gësin dafa war a sangu farata yooyu moom mooy sangu yi nga xam ne sangu farata lañ leen di tudde amaa yeneen yi nga xam ne lu mel ne sangu ajjuma la loolu sunna la sangu néew bu faatu loolu sunna la kii dugg ci lislaam tamit ñu digal ko mu sangu farata loolu tamit sangu sunna lay tudd dégg nga baax ma kon loolu mooy sangu farata. jërëjëf kon bala noo ñëw foofu mën nañ ne daal kon sangu farata janaba wala kësin ak li nga xam ne mooy règle moo koy waral. bala noo ñëw ci nañ koy defee dañuy njëkkee sax. ci loo xam ne daal nit mënu ko lu dul ne daal sangu ba pare maanaam bu nit amee janaba mënu koo def lu dul ne dafa sangu ba noppi. bu demee ci téere yi gën a teeraatee rek lu mel ne ay laxdar yi dafa am lu ñu tere ki amee janaba wala ki amee règle wala ki am doom te dereetam setagut mooy dañ koo tere mu laalub kaamil dañ koo tere mu dugg ci jàkk dañ koo tere mu wër kaaba gi dégg nga baax yooyu yëpp dañ koo tere tamit mu bañ a julli dégg nga baax alxuraan liñ ko ca may mu jàng ko ca tere wuñ ko mu tudd yàlla nag lu mel ne tudd ay istixfaar da nga gis ko xam ne léeg-léeg suñu bokk jigéen danaan la man damay julli ci yonent bi la bëri waaye bu ma setul dama koy arrêté déedéet gis règle waru tere mën a julli ci yonent bi saa salaam terewul tudd yàlla même ba ci alxuraan lii nga xam ne ay muslaay la même boo setul mën nga koy def ngir musal sa bopp waaye liñ lay bañ mooy nga jëlub kaamil li ci jàng alxuraan waroo ko laal ndax lan jàmbat boobu setoo kon yooyu noonu lañ tere fii ne tey ki tuub tey boo ko doon expliqué ku tuub dugg ci lislaam tey joteeg soxnaam tey boo ko doon expliqué nu ñuy sangoo ci farata mënu koo xam danga naa ko demal rek mooy ta'mimul jasadi bil maa'i na sa ndox na nga tooyal sa yaram yëpp nga sangu ko ndox ba mu set rek boobu da ngay am sangu farata ala kulli xaal kon loolu yomb na loolu nag day dellu ci wax yonent bi ne yonent ad-diinu yusrun wala yusadda diina ahadan illa galabahu mu am beneen xaaj boo xamante dañ cay tënk sunna yaag farata yaag yooyu xëy na yooyu détail di ko waaye li ñu ëppal solo mooy ñaari xaaj am na koo xam ne bi muy sangu farata dafa duyum ndoxam rek ñëw ci wanag wi taxaw ci barab bu seetlu jublu penku jël ndox mi tege nii daal di fas yéene nag sangu farata rek daal di tooyal aw yaramam bomb ko am set wecc kooka fi ne am na sangu farata léegi mais boobu nag dafa am boo xam ne mooy akmal bi nag moo gën a mat mooy bi nga xamante ne dangaa jëw xubbeeku
xubbeeku boo bëggee mën na laa defal démonstration bi xubbeeku mooy booy sangu farata da ngay jël ndox mi ngay sangoo teg ko ci barab bi sopp nañ nga féetale ko sa côté ndeyjoor bu la mënee féete nii ba pare boo ñëwee ba ci ndox mi nga raxas sa loxo yii nii nga raxas ko ñetti yoon raxas bu njëkk bi nag boo ko mënee ba ñu dugal ci ndab li moo gën ndax comme da ngaa fanaanoo sa soxna mën naa am sa loxo yi laaloon na ca sobe sax boo mënee dëngal ndab li nga def nii sa loxo ba mu set léegi loxo yi moom set na nga soog a tàmbali nag xubbeeku mooy raxas li ko tàmbalee ci sa jumbux bii ba ci sa bëtu óom yi fii ngay raxas ba fii kanam ak ginnaaw pour tàggali ko sobe si ndax ñaare kay joteeg soxnaam la ëpp ci lay takk ci moom ci barab yi lay doon mooy ci zone yi lay doon dégg nga ba bu yooyu paree nag nga def njàppal benn loxo yi nga def ko benn yoon galaxndiku benn yoon saraxndiku benn yoon sëlmu benn yoon dégg nga après nga raxas sa loxo ndeyjoor benn yoon sa loxo càmmoñ benn yoon nga def sa bopp nii dellu siwaat dugal sa loxo ba mu àgg ci biir dégg nga ba pare nga raxas nopp bi raxasaat nopp bi. foofu xam naa bala ngaa jàll dinaa fi sampab laaj. waaw muy comme mbokk soxna yi nga xam ne. dañuy faral di def ay mees wala greffage wala ay perruque. waaw léegi ñoom ndax kon obligatoire lay doon ndox mi àgg ci seen deru bopp. waaw xam nga bu dee kii teg perruque la loolu moom da yaakaar naa mënut la gàllankoor kenn parce que perruque bi léegi bañ na ko ba ñi koy sàcc sax bu ñëwee dañ koy fëkk rek daw dem kon booy sangu mën nga ko tekki nga teg ko dee boo paree boo sangoo ba pare sa bopp bi nga defar ko comme ni nga xamante ne boo paree ni ngay jëlee morceau serviette mëpp sa bopp ba ndox mi dañ mën nga koo def waaye ndox mi dafa war a àgg ci sa bopp nga tooyal ko ba mu tooy léegi de yaa ngi dégg li ma wax kon perruque moom loolu moom tege na la wax mën nañ koo teggi teg ko ne ndax perruque lu ñuy monter di ko démonter ndax naturel li naturel moom mooy karaw goo xam ne jërul dagg nag waaye nga dugal ndox mi ba àgg ca biir kon boo masaawee sa bopp raxas say nopp da nga ñëw sa tànku ndeyjoor bii nga raxas ko sa tànku càmmoñ bi nga raxas ko boo paree ca loolu nag nga ñëwaat ca ndox ma defaat nii sa bopp comme xam nga gis nga kon xam nga ne kon dafa war a àgg ndax benn tooyal ba mën naa am du mën a tooyal bopp bi waaye nga ñëwaat defaat nii ci ndox mi def ci sa bopp defaat nii dugal ba mu set ba xam ne yow leer na lii bu ca dara taxoon tamit dañ na bu pare nag nga doog a xaaj sa yaram nag def ko ñaari partie nga tàmbalee fii di wàcc xaaj sa yaram fii di tollu sa digg bu dee jigéen la fa diggante ñaari weenam tollool foofu lay séddale yaram ba di sang nii kanam ak ginnaaw ba mu agsi sa genou bi nga bàyyi ñëwaat ci côté partie bi tamit nga tàmbalee ko nii sa wet nii sang sa doq ba mu ñëw nii lii kanam ak ginnaaw comme ni nga ko xaaji fii ba mu agsi waat ci genou bi nga bàyyi boo paree nga ñëw ci sa sën bi àggale mu àgg fee dem ci sënu bi àggale mu àgg fee mu daal di jeex boo paree nag léeg-léeg ku naan la sax boo paree raxas sa dënn raxas sa biir waaye bi nga séddalee sa yaram bu dee séddale gi nga ko séddale normal na fépp ay tooy jërul del si waat di raxas biir ak dënn waaw loolu jërëtul raxas biir ak doq ba ci doq gi jërul raxasaat ndax doq gi bu dee bi ngay raxas fii nga tàmbalee sa ngaam wi nga tàmbalee raxasaale nga sa doq nii mu wàcc sa ndodd kon dara di suufa looy raxasaat dafa am ñaari laaj yoo xam ne moom lañ ci dolliwaat rek muy njàpp moom nga def ci biir ndax bu génnee day mën a julli wala bu génnee day julli jàppaat doog a mën a julli waaw bu dee bi ngay sangu farata yéene waale nga ci boo paree da ngaa fas yéene dem julli doo jàpp waat bi nga voilà mooy bi ngay raxas sa fii ak sa fii booba raxasaale nga sa kanam bu dee da nga ciy bëgg julliwaat am ci njàpp da ngay fexe ba sa lii bu dee góor la bu liiyam ba atinul kaffi bu mu laal sa bantu zakara bu ko laalee rek njàpp loolu yàqu na du yàq sangu bi nag waaye njàpp li la yàqu ba pare da ngay dem nga jàppwaat. comme ni nga ko waxee nga xam ne bu fekkee yéene woon na te fekk njàpp mi tojut ci biir bu génnee day daal di mën a julli. léegi dafa am koo xam ne léeg-léeg danaan damaa bëgg a sangu farata boole koog sanguwaale saabu ak njàmbe comme sangu aada. léegi ban la ci war a jiital. waaw bu dee nite ne laaj nga laaj bu am solo. mooy bi may leeral ci loxo góor ki laal awraam bu dee jigéen géet bu fekkente ne dafa jàpp day yéene wala njàpp moom ko jigéen gi ba noppi pëyam xasan mu wokk ko baaraamam dugg ci boobaa njàppam yàqu waaye nag loxo gi tege ca kaw nii yàqu njàppam kon loolu ñoom ñoo cegeñ ci côté boobu dégg nga baax bu dee ki nga xam ne dafa amee janaaba nag bëgg a sangoo saabu bëgg dañ ne ñaar yooyu bu mu ci jiital moo gën waaye nag li gën te gën mooy boo ko mënee nga sangu set ba pare
boo ci teg njàmpe nga teg ci njàmpe gi. bee day sellal bee day setal. bee day sellal bee day setal parce que njàmpe léeg-léeg nit dana set ba noppi te du sell. setuk zahir mën ngaa leer nii rek ku la gis xam ne tam da ngaa leer naññ mais yaa ngi am sobe ba fees del. léeg-léeg nit mën naa tilim lool ba boo ko gisee bu la joxoon ak lekk doo ko lekk te fekk moom mi ngi laab. kon laab ak set bokkuñu. kon ñaar yooyu boo ci jiital rek baax na waaye nag comme ku amee bor du am rakk. comme da nga amee janaaba li gën a rafet mooy sangul janaaba ba noppi doo ko jël saabu nga sokkee teg waaye nag boo ko jiitalee tamit du ci yàq dara ndax am néew kat bala ñu koo sang dañ ciy njëkk a jiital saabu dañ ciy jiital dégg nga dañ koy jël ndox ki sotti ko jël saabu sangee ko néew bi nii ba pare ba dindi taq-taq yi soo ko sang farata dégg nga baax kon ñaari at yëpp mën naa nekk ala kulli xaalin. léegi comme soxna yi nga xam ne dañuy gis régal ba set ba noppi waaye di xaar ngir seen yére yu demee noonu diital boobu di am noo ko mën a leeral ak lu leen ci mën a fekk. waaw loolu soxna yi nga xam ne dañoo gis régal ba set waaye bañ koo gisee ba set ba noppi nag ñu bàyyi yéex a julli ngir lan dama fóotagul sama yére loolu ak sàggante gu mat la. nit ki fi nga yëgee ne set nga heure bii bu waxtu timis jotee demal nga julli ànd ak nit ñi julli. beneen bi ci des si mooy yére yi nga doon sol ci moment bi ngay gis régal boo paree yére yooyu sax mën naa julli fii ak deret ja takku ca même bu ca deret ja taqee te nga xam fa mu taq da ngay dem nga raxas fóot loola wala nga xaj ko boo paree mën ngaa sol yére bi julli. bu fekkente ne nag deret taq na ci comme da nga soloon sa yére dem ca xew wa deret régal taq ci te lënt na xamu fu mu taq nag day dugg ci àtteb iza ta'ayyanati najazatu ghusila mahalluha wa izan tabasat na ghusila sawbu kulluhu boobaa da ngay fóot yére bi yëpp waaye wareesul yeexee julli ngir ñàkk fóot sa yére kon yére yi même boo toogoon ba weer fóotoo ko tamit ala kulli haali wan ngaa mën a julli yére yi nga doon sol jamono bi ngay gis régal tamit wala nga am doom boo paree mën nga koo sol nga julli ca. macha allah kon loolu mooy yére yi nga xam ne am na sobe te xamoo bërëb ba dañ koy fóot lépp. li nga xam ne xam nga fi sobe sa nekk nan lañ koy raxase ak li ñuy wax ci wolof xayr. waaw li nga xam ne xam nga fi sobe nekk lu jafee ngi noonu mooy xayr boo fóot ay yére te mu am sobe da ngay gis jigéen goo xam day teg paan bi nii def ci ndox ba noppi jël benn yére par exemple jël yére bi dugal ci biir paan bi daal di weñ teg ne yére boobu mu njëkk dugal moom tàggoon ak sobe mais beneen bu mu dugalaat tàggool ak sobe mais sobe dafa fekk maanaam xayli woo ko mais ki sobe nga ko xayli léegi li yenu maanaam mooy lii ay papier la mooy yére yi ñu war a fóot moo am sobe da ngay ñëw nga dugal loo leen ci paan bi ñoom ñëpp paan bi am ndox léegi nag di weñ par benn di génne yëpp tàggoon nañu sobe waaye bu mat jinnee bii papier bi nga xam maanaam yére bii moo am sobe ma dugal ko ci paan bi weñ ko génnee ko bii moom tàggoon ak sobe mais bu ma ci dugalaatee yii sobe lañ fekk waaye fekki maanaam yére yi fekki wuñu am ndox muy sew sew bu mat a bàyyi xel. waaw andi na ko ci façon bu yomb boo xam ne bu leer nañ la. kon mbokk yi ñu ngi noonu di yemale foofu waxtaan bi kon. ci jataay bi. ba beneen yoon incha allah ñu ñëwaat ci beneen tomb. dinañ wax ci jàpp dinañ wax ci julli xam naa julli moom bis bu ñu ca duggee moom ay weer lay doon kon ñu ngi jox ci naan kan looy tàggoo. waa tàggu bi may tàggoo rek mooy mbokki taalibe yi yëpp su ma nee mbokki taalibe yi mooy ñi ci tënkuta am kilifa ak ñi nga xam ne dañ ciy tënkuta nee nañ ñoom xëy na tënkuwuñ ci wàllu boobu mooy ñi am sëriñ ñi amul sëriñ ñi ci am sëriñ ëllëg amuñu lenn lu ñuy jàkkaarloog seen sëriñ di ko poñe ñi tënku ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu amul benn murit bu mën a poñe Sëriñ Tuubaa ëllëg di ko réclamer dara ci kanamu yàlla parce que def na nga gis wax na nga dégg bind na nga bàyyi fi lépp lu la war lool ci sa xam sa digganteeg sa borom say faratay jëmm bind na ko Seydi Alhaaji Maalik noonu yeneen kilifa yu baax yi nekk ci réew mi yëpp ka saalika naka noonu ñun li ci des mooy lu ñu ñàkk xam suñu yaafus moo ñu ko xañ te ni ñu sonne ci suñu mbiri ëdduna ngir mu jag buñ ko jéemoon ci suñu diine téere yàlla bi sax mën nañ ko mokkal ci ay weer da ngay gis koo xam ne li ma mokkal ci ay musique kenn xamu nu mu toll waaye téere yàlla bi daanaka xamu ci dara ala kulli xaal kon nañu gën a farluwaat te gën a joxaat yàlla cër bi moom ci ñun ala kulli xaal loolu rek laay tàggoo in uridu illa al islam wastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon mi ngoog Seydina Nourou Kane ci waxtaan bu am solo boobu kon bu ko defee ñu ngi jaajëfal ñëpp di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci caméra yi Serigne Fallou mi nekk ci machine bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax ak coono yi nga xam ne moom lay jànkoonte boobu ba léegi. ñu yemal foofu kon waxtaan rek ba beneen ay incha allah. incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noonu la amee ci jinne monde jinne yi dafa
dafa am jinne yoo xam ne ay jullit lañ di ñu gëm yàlla di sellal